internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak seneinfo international ñu ngi leen di nuyu fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey mardi di 15 novembre 2022 ñu tàmbali ko ki yéenekaay bi di Sud Quotidien ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk wàññi bi nga xam ne nguur gi wàññi na ko njëg yi wante nag fi mu nekk nii daa am daal ay commerçant yoo xam ne ñoom dañoo lànk ne kon duñu dëppoo ko boobule dogal ba tax nag nguur gi yebal na ay ndaw ñu wàcc ci terrain bi ngir amal ab contrôle ñëwaat nañ itam ci pôle urbain bu Diamniadio ñu ne nag ay defkatu ñaawteef daal ñoo fa demoon ba jàmmaarloo fa sax ak ñii di takk der yi ñu ne nag jot nañ fa rey benn ci defkatu ñaawteef yooyu. Le Témoin yéenekaay fësal ba léegi wàññi bi nguur gi wàññi njëg yi ak commerçant yoo xam ne dañoo lànk ne duñ ca dëppoo ñu ne nag ay marchandises yu bari sax saisir nañ ko ñëwaat nañ itam ci daal gouvernance bu Macky Sall ñu lim nag affaire Prodac mbirum faux billet mbirum passeport diplomatique ak mbirum 45 milliards yooyu ñuy wax ci contrat armement boobu ba tax nag ñu ne gouvernance sobre ak vertueuse ba Macky Sall dige woon am na lu ko ñuulal. L'As Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk mondial Qatar 2022 ñu ne nag entraîneur bii di Aliou Cissé daal mu ngi xool ban plan lay teg bu fekkee Sadio dina bokkam du bokk ñëwaat nañ itam ci njëgu produit yi nga xam ne nguur gi daka wàññi ak ay commerçant yoo xam ne dañoo lànk ne duñ ca dëppoo ñu ne nag fi mu nekk nii nguur ga mu ngi seen kaw. Libération fësal ci xëtam bu njëkk tolluwaayu feebaru diabète fii ci Sénégal ñu ne nag lu toll ci 44% ci malade ya ñoom xamul sax ndax am nañ diabète am déet. loolu nag tax ba ministre de la santé yaakaar ne kon looloo tax jàngoro jabet bari fi lool suñu naataango yi fësalaat nañ li nga xam ne moom mooy respect bi ñu war a respecté njëg yu bees yi nga xam ne nguur gi moo ko dogal ñu ne nag gannaaw bi ñu amalee 485 contrôle convoqué nañ lu toll ci 207 commerçants. réew mi quotidien fësal ba léegi njëg yi ñu wàññi ak commerçant ya lank ne kon du ñu wàññi ñu ne fi mu nekk nii nag nguur ga mu ngi seen kaw ñoom nag da ci am ñoo xam ne daal dañ ne du ñu jaay ba pare di perte. ñëwaat nañ itam ca mbir ma xew fële ca pôle urbain bu Diamniadio ak nag ay defkatu ñaawteef yoo xam ne dañ doon weccante ay sox ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñii di gendarmerie ba gendarmerie sax jot caa faat kenn. Le Soleil yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk pôle énergétique ci espace UEMOA ñu ne nag Sénégal bokk na ca ñett ña ca gën a ràññeeku. ñëwaat nañ itam ci këruku liggéeyukaay transport bii di Dakar Dem Dikk ñu ne fi mu nekk nii rek dañoo soxla lu toll ci 3 milliards ngir mën a defar lu toll ci 120 bus yoo xam ne dañoo paan. L'info yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk COP 27 bay am fële ca Égypte ak journée ba nga xam ne moom la ñu jagleel Sénégal ñu ne nag ki nga xam ne moom mooy ministre Alioune Ndoye ak délégation ba mu fa àndal taxaw nañ fa taxaw bu am solo ngir Sénégal. bés bi le jour fësal ci xëtam bu njëkk suñu gaynde yi fële ca Qatar nag ñu ne démb amal nañ seenub séance entraînement bu njëkk ngir waajal lii di coupe du monde bi ñëwaat nañ itam ci mbir ma xew fële ca Diamniadio ak ay defkatu ñaawteef yu doon weccante ay balu fetal ak ñii di gendarmerie ba gendarmerie jot ca faat kenn jàpp ca ñaar. L'Observateur fësal ci xëtam bu njëkk révision ordinaire bu lii di fichier électoral muy nag artu jëmale ca boobule fichier ci jamono joo xam ne ñu ngi waajal lii di élection présidentielle bi. dikkaat nañ itam ci nguurug Sénégal mi nga xam ne yebal na ay ndaw gannaaw bi nga xamee ne kon wàññi na njëg yi ngir ñu dem ci terrain bi contrôler commerçant yi ndax ñu ngi koy jëfeem déet. ba léegi L'Observateur dikkaat na ci suñu gaynde yi nekk fële ca Qatar di waajal mondial bi wante nag tàngaay bu métti daal lañu nemmeeku ne moom moo fa am ba sax ñuy njortu ndax du leen indil jafe-jafeem déet. Les Échos fësal ci xëtam bu njëkk directeur général bu LONASE di Lat Diop ñu ne moom nag dafa yokk salaire ña fay liggéeyee ci lu toll ci 50 000 francs loolu sax ñu ne tax na kon ba ab injustice bu fa amoon ñaar fukki at moom la jeexal. ñëwaat nañ itam fële ca Zac Mbao ay defkatu ñaawteef yoo xam ne dañoo solo ni kagul daal ñoo fa attaqué ab magasinu Auchan jot faa tiire ay balu fetel wante nag li nga xam ne moom mooy coffre ba def xaalis ba jotuñu kaa yóbbu. fësal nañ itam attaque ba xew fële ca pôle urbain bu Diamniadio ay defkatu ñaawteef yoo xam ne dañ fa doon wéccanteeg ay balu fetel ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarmerie nag faat nañ ca benn jàpp ca ñaar. Walf Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk mondial 2022 fële ca Qatar ñu ne fi mu nekk nii nag gannaaw Sadio Mané moom ñu ngi koy laam-laameeg dina fubalam déet ndax dina tax ba kii di Ismaïla Sarr fësal boppam bu baax a baax moom Ismaïla Sarr nag di dikkaat ci Sadio Mané mi nga xam ne nag mu ne ñoom seen leader la te sax moom day jàng ca moom. ba léegi fësal nañ njiitu réew mi Macky Sall ak mbirum 3e mandat bi nga xam ne nag ba fii waxu ci waaw waxu ci déet ak loolu nag naka la mën a indee ay jafe-jafe ci diggam ak ñi koy jàppale.
enquête yéene kaay fësal équipe nationale bu Sénégal si jamono ji ñuy waajal coupe du monde démb sax ñu amal seenub entraînement bu njëkk ñoom nag dañoo fësal ab jàngat ci li nga xam ne moom mooy temps de jeu bu suñu gaynde yi Vox Pop fësal ba léegi suñu gaynde yi ñu ne démb nag amal nañ seenub séance d'entraînement bu njëkk fële ca Doha ngir waajal li nga xam ne moom mooy mondial bi ñu ne nag 18 joueurs ñoom ñoo bokkoon ci boobule entraînement suñu naataango yi fësal nañ itam Aliou Sané di njiital Y'en a marre mu ne fi mu nekk nii nag njiitu réew Macky Sall daal ñu ngi koy xaar mu yëy yàbbi ci li nga xam ne moom mooy mbirum troisième mandat bi. nee na nag ña nga xam ne sax dañ koy buux pour mu def troisième mandat daal ñooñu ay traître lañ leen mën a jàppee. stade yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk Sadio Mané mi nga xam ne mooy attaquant vedette bu équipe nationale ak fi mu nekk nii nag wóorul ndax dina football ci mondial bem déet ñu ne nag ana naka la ñu footballee bu dee moom dina bokk wala du bokk. ñëwaat nañ itam ci séance entraînement bu njëkk boo xam ne suñu gaynde yi amal nañ ko démb fële ca Doha ñu ne nag 18 joueurs ñoom ñoo ca teewoon. ñëwaat nañ itam ci CAN handball féminine bi nga xam ne mu ngi am fii ci Sénégal suñu gaynde yi nag démb seen digg ak Cameroun dañ doon jongante ngir kuy jël première place bi wante dañ leen mujjee dóor waaye terewul qualifié nañ lii di quart de finale war cee dajeek Égypte. Source A lañ koy jeexalee ñoom nag dañoo fësal seen xët wu njëkk ay résultats yu examen de certification étudiants yi nga xam ne ñoom ñooy jàng ci wàllu ba santé ci école privée yi ñu ne nag résultat ba daal catastrophe la maanaam ay résultats yu bon a bon la. dikkaat nañ itam ci loi de règlement bu 2018 ba nga xam ne député yi opposition ba ñu ngi ko doon laaj ñu ne nag jébbal nañ leen ko.